mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da nga bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow laalante di 30 secondes nga yóbbu ko ba 8 ans boo demuloon suite ba te lii répp du xew da ngay dàmpalu da ngaa feebar yow gere su jaan nga commencé xaw ma yeew ne moo lay dàmp jóge foofu ne ay massage nga soxla yoroo ñaari jabar sa ñaari jabar yi boo leen tegaloon porte korité ñaari sarbet sëgg juutu dina la dàmp ba nga mel ne ñoom sa loxoy jabar yi leer na ma moo gën a nooy ay loxoy Adji Sarr ndax Adji Sarr loxo mi comme mattum dëj waaw boo demul woon dàmplu lii lépp du am Ousmane Sonko amul projet meeting bi lu muy fees dell xam nga lu muy waxtaane dossier Adji Sarr sénégalais yi génn leen dan maa bëgg a faagaagal gannaaw yàlla dénk naa leen sama bopp samay étude dama koo teel a arrêté domaine et rapide xaw ma domaine et impôt musuma faa lekku benn dërëm domaine de impôt boo fa lekkul benn dërëm noo def ba tabax sa kër gee si tëkkal góor gi fa nga am kër mais loolu du neenuk neen kon foo lekkee xaalis boobu dangaa yaakaar ne si tëkkal góor gi kër gi fa nga ko am ku amul xaalis dana fa dëkk wala boo ku liggéeyul ba am ci xaalisu góor gi dina am foofu kër nan waxante dëgg waaye te bàyyi su naxante yi domaine dépôt lekkuma fa dara musuma faa am ñaari dërëm Sénégal yi génn leen ñu ngi may faagaagal bu ngeen ko nangoo ma xam looloy ay procès kenn waxu la loolu dan ne nga dem wuy ji juge wala nga am procès boo tegal sénégalais yi tegoo fi dara lu leer nan bàyyi su naxante yi tey wax dëgg waay nani waxante dëgg réew mi Macky Sall moo koy doxal man maa ko wax man Adama kii yeekatu fitna la baaxul ci Sénégal rayante rek ay bakk man de soo ay waay man barki yàlla Ousmane Sonko mi dama yaakaar ne ancien bousé la xanaa kii moom raykatu nag la wala giréem bëgg nay bakkan de dara rek ay bakkan rek lay laaj xanaa moom day defari ruu sa tat waay Ousmane a bëggi bakkan waay kenn xamul lii lan la Macky Sall kenn du moom wax jee bëri rek ku ne di ngal-ngali mais ku ne xam ne ne réew mi Macky koy doxal waaw maa ngi lay jël léegi sama xarit bi Sarata boo waxul baaxul barki yonent bi Sarata naam réew maa ngi yëngu de non réew mi yëngu na maa koy compagnie di def leen neex ñiy merde yooyu seeni oto di def marché dof nan nga gis naa ñu lay campagnal benn gel naan dañ laa fay xawma la ndax kuy wax lu baax ci Macky Sall dañ ñu ne dañ laa fay ñoom noonu lañ mel wala dañ laa fay lan lay wax wala ñu ne da ngaa bëgg a ñëw Sénégal waa ñoom loolu lañ mel loolu seen jikko la pour ñoom seen jikko la bu leen ko jàpp pour ñoom seen masseur bi doo nga baax waaw noonu la demee baaxul doxalal ñu dégg la am nga kàddu gi doxalal Sénégal nañ delloo si xel yi ñu xam ne kii dañ ñuy manipuler
parce que Adamo di ñu manipuler weesuwul tey Samfale nekk fee ñu naan Sonko la ñuy màggalal ban màggalal Ousmane Sonko ku ne xam na ne kër murit gu subaa ngoon guddeeg bëccëg kër kilifa diine boo dem ñu ngay jàng alxuraan ñu ngay defi Samfal kon nañ arrêté li ma gën a metti Adamo seen champ bi nga xam ne Touba la nekk doomu Touba moo ko moom liggéey alalam tabax ko fa créer ay yàlla ñu emploi daj ko dugg ci biir xale yi dañoo xiif ah ñu toj loolu yàqal ko xa tey kenn xolu kenn neexul Sénégal képp kuy yaay sa xol neexul kuy papa sa xol neexul kuy mag bëgg ci réew mi jàmm ak salaam sa xol neexul kii daal yàlla nañu yàlla atteeg moom ak veeram yi mu mel ni muus bu naan diwlin dëgg la de Aïssa Diallo loo wax ah fitna moom baaxul. mais gis nga yow président Ousmane Sonko li mu woote Touba gis ngeen ñi doon sànni ay xeer ñëpp ay xale yu ndaw lan billaay kenn mësooru ci gis naa ñëpp waaw fitna moom baaxul kenn bëggul fitna. léegi bu kenn teewoon Sarata Essa bi xam nga lu ñuy wax Macky Sall leen rey billaay Macky Sall ko rey lu xew ba pare Adamo sénégalais ñi lay ñëpp a ngi lay déglu àddina yëpp ñu ngi lay déglu xamal leen ne nekkuñu en campagne ba heure bu mu neex nit mitin nekkuñu en campagne Macky Sall c'est le président de tous les Sénégalais c'est le président de Ousmane Sonko li muy bañ a dégg c'est son président donc comme nekkuñu en campagne du yoon fu nekk fu neex waaye mitin fu neex waaye lang say sabar woote politique bu leen fàtte loolu dëkk dafa am ni muy doxee dafa am ay règlement dëgg la de Aïssa Diallo oui yow luy say kàddu yow moom da ngaa mel da ngaa ragal waa kër Sonko yi non ragaluma de Adamo man moom may wax moom sama wax du bari nañ bàyyee fitna baaxul nañu liggéey rek loolu da lay woote madame bi de loolu lay moom monsieur bi de loolu la woote Mbàkke tey waaw yow moom tali yi muy tabax du ko defaraat tali yi ngay taal ku ne doo ñu ko defaraat xel mu sell envoyé waata sa demande salaamaaleykum na ngeen def. waaleykum salaam. ça va soxna yi ñu ngi leen di déglu. man de li ma jaaxal mooy dama bëgg sénégalais yi ñu yeewu Ousmane Sonko ba muy dem 17 xaw ma Sweet Beauté. confinement la woon ba muy dem tàgguwul kenn. kon nag bu waree wuyu ji bu mu ànd ak yéen fi ku fi dee yaay perte. yërëm leen seen yaay yi sonn nañ. ngeen topp Ousmane Sonko kii di leen utiliser te meeting bu mu woote doomam yi demuñu waa këram demuñu yéen ngeen nekk fi di rey seen bopp. bu ngeen génnee Macky Sall génnee policier bi ngeen naan ay Macky rey na nit. non soxna si Macky Sall génnewul policier yi de policier yi dañuy dox ci jàmm réew bi police ñoo génn pour jàmm réew mi mais pas Macky Sall moo génne ay policier. non attends policier yi force ñu génn parce que ñoom bu ñu wootee violence police dafa war a génn. vrai ou faux. ñu ngi mel ni seen kër bu amee jote rek soxna si. ñi may saaga kër bu baal naa amee leen parce jote que yéen waa Ousmane Sonko yi saaga ngeen xam. Ousmane leen ko jàngal. saaga rek lañ xam man la may wax ragaluma ko maamu Ousmane Sonko yeewul leen fii daal ku dee yaa perte ña fa dee woon ca période Adji Sarr fàtte nañ leen yeewul leen bàyyi leen Ousmane Sonko kii Macky Sall mooy président wam. mais Ousmane leen jàngal saaga ñoom looloo seen métier. tey de Mbàkke gis ngeen ni ko def rek. te yàlla xam ne ne waa Macky Sall yi duñu saaga. xam nga Macky Sall mais Aïssa Diallo mii xaaral ma génnee ko muy këlli mais ne kuy togg bëgg a wax. dëgg la Macky nit ñee ko bëgg. parce que li tax ñu bëgg ko Macky dafa ànd ak. nit ñëpp ko bëgg. ak di organiser. ba pare di liggéey gis ngeen la mu def Sénégal boo génnul Sénégal doo xam. baatu askan wi maa ngi ñëw ci yow. boo génnul doo xam li Macky liggéey da ngay génn Sénégal ba pare nga xool sa dëkk nga comparé ak yeneen dëkk Afrique yi nga xool. lii de laa wax xawaa nee naa leen bés bu ngeen demee Guinée Bissau ngeen xam ne Macky ngi liggéey. Fatou Binetou yow loo wax Afrique bi Cameroun xoolal dañoo demoon Cameroun mais Cameroun man xoolal Dakar ci boppam dama yaakaar ne Europe la Cameroun village yi sax ñoo ko dàq. seen capital bi Yaoundé. ngeen topp naan mais Ria Diallo loo wax yow. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu. lan laay wax waaw lépp jàmm. jotee maa moom sama carte
mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci au miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow